mbokk yi maa ngi leen di nuyu am naa mbégte lool dikkaat ak yéen ci tey ji ci premier bulletin météo ci atum 2026 bulletin météo bi ñu koy tàmbale ci géej gi parce que am na gannax boo xam ne mën naa dem ba ci 2 mètres ak genn wàll ñu koy xaar ci waaxi Ndakaaru ba Ndar loolu nag dina commencé ci dimanche maanaam ci dibeer bi 4 janvier ci 6 heures ci bëccëg bi ci ngoon gi dem ba ci altine bi ci midi donc sama mbokki nappkat yi ak ñëpp ñi nga xam dañuy jëfandikoo géej googu nañu bàyyi ci xibaaru géej googu wala ñu bàyyi ba situation boobu jàll altine ca ngoon ñu soog a dem géej ñu xool nag nataalu Afrique sowu jant ci wàllu niir yi ay niir am nañ ko niir yoo xam day jóge géej daal di wàlli dugg ci réew mi du nit ay niir yu sëkk yoo xamante ne tere jant bi di fenk bu baax mais niir yu ñu bàyyi xel la ngelaw lu jaas ba tey mi ngi fi nag di laal penku réew mi surtout côté Louga jàpp côté Linguère foofu ngelaw jaas bi na fa takku lool ak mbooye moo xam mi ngi fay xaw a commencé bari ñu xool nag tey ji ci guddi jëm ci ëllëg seddaay guddi gi nu muy demee seddaay guddi gi sax boo xaw naa wàññeeku tuuti parce que fu mel ni Ndakaaru ak Thiès 20 degré rek lay dem Ndar tam 20 degré lay dem digg réew mi na am 20 degré benn ba 20 degré ñaar ci gox-goxaan yu bari côté Sédhiou Kolda foofu mooy gën a sedd parce que na nekk 20 degré juróom-ñeent ba 10 degré juróom-ñett penk bi nag guddi gi mooy gën a ñàkk sedd parce que na am 20 degré ñett fu mel ni Linguère jàpp Matam Bakel ba Tambacounda ba fële ca Kédougou foofu na am ay 20 degré ñett ak niir yoo xam ne dina gën a takku ci bët Saalum bi ñu xool nag bëccëg gi nu muy demee maanaam bëccëgu ko samedi bi kooku nañu am ay niir mais niir yu xaw a yem rek niir yu xaw a yem ci bët gànnaar bi ak tuuti ci côté soowu réew mi fu mel ni Ndakaaru bëccëg ñu ngi fi xaar 20 degré juróom-ñaar du tàng bu baax mais fii gën a tàng mooy fu mel ni Bakel na am 20 degré ñett juróom-ñaar ak 20 degré juróom-ñaar fële ca Kédougou différence bi entre Dakar ak Bakel ak Kédougou foofu 10 degré wóote na leen ndaxte ngelaw li nga xam day ubbi géej moo tax tàngaay fesul bu baax ci Ndakaaru bët gànnaar bët saalum fële ca kaw côté Ndar na am 20 degré ñett ci bëccëg gi bu ñu demee ba ci bët saalum bi nag fan day am ay niir yu xaw a takku fu mel ni Ziguinchor Sédhiou ba Kolda foofu 20 degré juróom benn la ñuy am donc mbokk yi nañ def ab taxaw seetlu rek def ab jàngat ci atum 2025 bi li ci gën a ràññeelu ci wàllu taw ak wàllu tàngoor bu ñu xoolee 2026 bi amoon nañ ay taw yu jéggi dayoo nawet bi nekk na nawet bu mucc ayib fu mel ni impact ci wàllu le 18 août amoon nañ fa benn taw boo xam ne amoon na 2 téeméeri milimètres ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett Kaolack tamit amoon na taw bu jéggi dayoo ci 2 août maanaam ñaari fan ci weeru août mu am téeméeri milimètres ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn soriwul noonu Gandiaye tamit le 21 août maanaam amoon na taw boo xam ne téeméeri milimètres ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn la Cikki ci département de Mbour tamit am le 21 août amoon na taw boo xam téeméeri milimètres ak juróom-ñaar fukk ak ñaar fu yoonu Ferré ci département de Ranérou foofu tamit le 6 septembre amoon na taw boo xam ne am na téeméeri milimètres ak juróom-ñaar fukk ak lu tegal am na ay gox-goxaan yu bari nag am nañ ay taw yoo xam ëpp na téeméeri milimètres mais dañoo génne rek atum ren bi taw yi ci gën a fort ci nawet bi nga ñu jàll ci wàllu tàngaar yi tamit tàngoor bi gënoon a fés ci ma ñu ko amoon Kolda ñu amoon ko le 20 juin ñaar fukki fan ci weeru juin Kolda demoon na ba ci ñeent fukk ak juróom-ñeenti degré tombal ñeent ci moom kan tàngaay bu jéggi dayo ci le 20 juin boobu ci Kolda fi gënoon a sedd nag ñu ngi koy amoon ci fële ñuy wax Podor le 19 janvier 2025 amoon na seddaay boo xam demoon nañ ba ci fukki degré boobu moo gënoon sedd ci li ñu natt ren ji ci ren at mi ñu génn ay tàngoor bu tegaloo nag li gën a ràññee la mooy Kaffrine tàngoor bu tegaloo amoon nañ ko ñuy wax vague de chaleur ci diggante ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier ba fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru février tàngaay bi tegaloo na mat fukki fan ak juróom-ñett muy tegaloo tàngoor bu fés boo xam ne amoon na presque ñeent fukki degré maanaam ñu wax 20 degré juróom-ñett ñu tegaloo ko mooy vague de chaleur loolu nag ay tomb rek yoo xam ne dañ cay ñëwaat pour mandargaal ni ANACIM à chaque fois ñu ngi saytu jaww ji leen jox ay xibaar yu mucc ayib donc loolu la ñu indi loon tey donc mbokk yi loolu la ñu indi loon tey ci bulletin météo bi mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information ñu gën a ràññeele ñu ngi leen dox dig daje ba suba ak jàmm salaam